Cheikh Ibrahima Fall def leen ni nga bëgg Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall atiya ca bokk mukk yak sa waa kër ñu mu ca moola Fall lem du feew ak suukar ak ngir wan yoon wi tax a dem ci Yàlla kon wàcc nga fii doy naa am na lu war Baay Faal am na lu war Baay Faal am na lu war Baay Faal te mooy déglu ndigal bàyyi tere ku sax te mi duñ la mbugal àjjana néeg la bu ñu teg déglu ndigal bàyyi tere caabi do Cheikh Ibra Fall yaay xéewal ëllëg lu waay ñàkk na yeddu boppam ëllëg lu waay ñàkk na yeddu boppam yow Fall leeral nga si ngir ko gumba yor noppam Cheikh Ibra Fall o man nu Fall am nga tey rahmaan ayoloote buur ànd ci aki maami Allahu akbar Yàlla moo la jox lii ku la gëmul Faal du am tiyaabay junni am nga maqaamaatu rijaalu lay Cheikh Ibra Fall am nga maqaamaatu rijaalu lay boole nga seen ngëneel yaa hindalay aw nga fu kenn dootu fa aw ci dunya moo tax nga am lu kenn amul ci mbir yaa ëllëg lu Faal yow Ibra Fall ëllëg lu Faal yow Ibra Fall ëllëg lu Faal yow Ibra Fall du jeex àdduna ak àllaaxira tey ku ne Seex amoo morom àdduna ak àllaaxira borom Tuubaa loo ko wax di bun saxiira àgg nga àgg lelu rekk moo des boo mënu boo gënaan boobee bis àddina ñëpp yow la Yàlla jàppale du yëglu suñ ndab yi Faal yaa mën a séddale àddina yaa ko mën a bay di ko joxe Faal te yow soxla woo ca dara Faal yaa tax ñu texe Faal yaa nu mënal fii mënal nu fan jëm yaa nu mënal fii mënal nu fan jëm yaa nu mënal fii mënal nu fan jëm ayow yaa man kële kële ma ne fu laa jëm Cheikh Ibra Fall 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 Baabul Muridiina Fall ni ngi tuddif nii nu magal Cheikh Ibrahima Fall na ngeen ko boy bu leen bañ a def ay